asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala ñaan xewal ak mucc yàlla doole nekk ci suñu sange bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ñëw rek ci ñaari kàddu jëm ci xew-xew réew mi ndax en tant que imam en tant que jàngalekatu diine yu ci bëri du ngëneel bu di ci noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yahtam bi umuril muslimin fa laysa minhum képp koo xam ne la yitteel julli ñi du ko yitteel kooku bokkul ci ñoom te borom bi subhanahu wa taala nee na inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim li nga bëgg a soppi yàlla nee na du mën a soppeeku lu dul nga sabab lu ko mu soog ci dugal loxoom te réew mi toll na foo xam ne ñëpp a war a wax ñëpp a war a wax ndax jafe-jafe yi musiba yi accident yi njàmbat li daj na ci lépp daj na fépp te it sabab bi ci ñun la doonte nekk soppe giñ bëgg réew mi soppeeku am na ñu mu arrangé wut ndax réew mi ñeent ci dund gu bakkane dund gu ànd ak naataange ñeent ñi ki ci jiitu mooy nitu politicien bi ñaareel bi ki ñuy ooxee kilifa diine te bëgg adduna ñetteel bi woykat bi wala fecckat bi ñeenteel bi mbërum làmb ñeenti ñi ñooy dund ci réew mi dund gu ànd ak bànneex dund gu ànd ak naataange waaye ko dul ñoom ñeent yëg na métti métti bi yëg na jafe-jafe bi moo tax ñeent ñi duñ mës a bugg mukk li fi nekk soppeeku ñoo nekk ci télé yi ñoo nekk ci rajo yi ñoo nekk ci conférence yi ak yenn xew-xew diine yi di tëkku xale yi ak di ŋàññi xale yi saaga yeeg xaste yeeg ñuy tuumal xale yi dañu waroon a laaj xale yi ana lan moo leen métti ba tax ñuy saaga wala ñuy xasaate jàpp naa ne ko merut tooñuñ la xañ la say àq doo mer gu lay saagaloo wala mer gu lay xasloo aw nit kon nag li war a saagi ak xas yi lañu war a def njàngat indi ci ak soppi réew mi métti na jafe na moo tax lu ëpp ci ndaw ñi ak ñi adduna safut bëgg li fi nekk soppeeku alal ju ne gàññ ci réew mi te ku añ doo reer ku reer doo ndékki ñu di fa wax gaz di fa wax pétrole zircon ak phosphate yëpp nekk ci réew mi di ay koom-koom yoo xam ne nii ñëpp ne ngéej mu nekk sa réew ñu yàlla jagleel ñu ko te ñu gën a ndóol gën a ñàkk ci réew yi nga xam ne nii yii ñu wax ni ko fa li ko waral mooy ay benn nit ñu aakimoo alal ji di ci def lu leen neex di ci wax lu leen neex di ci koromp ay nit lii la ndaw ñu bëgg mu dañ moo tax mu jaral leen lu ne ki taxaw nag ne dana soppi li fi nekk ba ndaw ñi am ci moom yaakaar kooku la ñëpp war a ñaanal yàlla musal ko yàlla aar ko te mooy Ousmane Sonko discours yi muy def raar na nga dégg ci politicien bu koy def wàllu CFA doo dégg mukk politicien bu ci ñemee wax na fi tubaab yi jógee doo dégg mukk politicien bu ci ñemee wax moom nag lu ëpp di discours am mooy nañ jël li ñu moom aaki moo ko wala boo kuy ñëw di ko bokk ak ñun xaajoo lay doon nga jël pàcc ñu jël pàcc lii ñi koy wax ci politiciens yi bëriwut lii moo tax ndaw ñu wóolu ko lii moo tax jigéen ñi bëgg ko moo tax ñëpp xar seen tànk ci nañ ko doole nañ ko jàppale lii nag am na ñu arrangé wut lenn ci ay mag yoo xam ne nii dundee ñàkku askan wi dundee ak askan wi moo tax bëgguñ li fi nekk soppeeku waaye incha allah dina soppeeku ndax inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee na li ngeen bëgg a soppi su ngeen sababloo rek ma jàppale leen sabablu bi nag ndaw ñi ngi ci
yal na yàlla aar ñu suturaal ñu yal na yàlla indi dëgg yal na yàlla wane dëgg yal na yàlla tënk ñu ci dëgg bi jaay nabi naa Muhammad mi ngi baalu ñëpp àq wasalaamu aleykum wa rahmatullah